Al-Furqan. Yen ñi nga xamne yene top suñu seen YouTube bi di Al-Furqan ngir ngeen mëna am suñu vidéo yi nga xamne mom lañuy duggal say woné bu leen faté bëss ci tous colos bi di abonné yen ñi nga xamanteni tam yene aimé suñu vidéo ngir ngeen mëna aimé suñu vidéo bu leen faté bëss ci tous colos bi di zem Al-Furqan di daji bidah di sahal sunnah Al-Furqan di daji bidah di sahal sunnah Al-Farq bayna al-haq wal-batin Al-Furqan Fek yena gi tek sen tank faka borom ba geureume lu mbolo mi touti touti mbolo momu la yalla fak كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل القرآن على عبده يكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذني الله وإياكم من النار بكي جلدي نواني سنت برم بتبارك وتعالى برم غورغو سلغي تتغوت يدغو كاوغي نواني كي باك دي كو كن نم يلي تجمم جو كاوغي جل جلاله غيرني مو أم توري رفت مو أم يتم ملكان يو كاوغي دي كو نيان mu doli xewal ak jamm ak barke ci sunu sang bu tedd bi sunu yonente sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam mok ñoom ak andandom ak kep ku top sunna ba bis pench gannaaw lolu mbokk julit yi ñi top ci groupe bi di al-furqan ak mbollem ay groupeam ak mbollem groupe yi nga xamne groupe bi sunna lañ nek yo xamne dañoo japp ci liggey bi sponsorisé
seminaire bi ñom ñep rek ñong leen di nuyu nuyu l'islam ta modi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñongi dimbali ko wat borom bi tabaaraku wa ta'ala ci tambali waxtanu muhadara ñentel bi conférence ñentel bi inshallah di len ñaanal jami sunu borom tabaaraku wa ta'ala ak yermane ak barkem diko ñaan mom borom bi subhanahu wa ta'ala mom mi nga xamne lepp mi ngi ci loxom seminaire bi nga xamne tambali mañ ko mu jëm ci liggeyu l'islam yalla ñu sunu borom tabaaraku ta'ala defal ñu ci ak selal ak ak deggal ak ak nangu te lepp lo xamne liggey le bi jëm ci mom rek mu dal di koy barkel inshallah ta'ala sunu conférence ñentel bi sunu waxtanu ñentel bi kilifa giñ ñukoy defal rek modi cheikhna cheikh ahmed al ustaz احمد سغو وادان حفظه الله ورعاه شيخنا الاستاذ احمد سغو وادان حفظه الله ورعاه مو ني ورا ديفال وقتانو الكونفرنس نينتل كونفرنس بي شيخ احمد موي كونيو خام تي واتب الاسلام بي كونيو خام يتام تي واتب السنه diko xamne xeyna duñu mëna wax ci mom lu bari ndax day suñu wajur di kuñu jégué lool ta wax ci sa bop mom day nek lu xawa jafé lool ba taxna rek ci gattal rek jëm la jo xamne la ko taxa jug rek modi wote ci l'islam mi ngi jàngé fi ci am réewam ci Sénégal ci la jàngé al-Qur'anul Karim ba wattu ko waye fi la jangé itam mbolém liñuy jang ci xam xam ci réew mi lako jangé hafizahullah bim noppé itam mu déllu mu nek fele ca mi ngi nek fele ca wadan mi ngi nek fele ca wadan suma joomul ab dëkk la ci dëkk yi njambur yi fa la nek nek fa ab khut ab khutba kat da fay khutba ci jakka nek fa itam ab jangale kat alquranul karim batay ji mi ngi continuer di jangale xam xam li nga xamé né lolu moy li nga xamné modi lu gatt rek lenn ci ak dundam li ci dess nak inshallah taala bu waxé da nañ ko xam yalla nako sunu borom tabaarak wa taala defal tawfiq doli ko tawfiq to doli ñuko tomb bi nga xamne mom la wara waxtane ak ñun ñu jëm ci khuturatu ta'arrud lil fitan danger gi nek musiba gi nek ci won sa bop ay fitna anam jaaxum li nek ci exposer sa bop ay fitna jël sa bop tek ko ci ay fitna duggal ko ci ay fitna jaaxum li nek ci lolu moy li nga xamne mom lañu kilifa gi wara waxtanal tay ji insha Allah ta'ala muy tomb bu am solo nak bo xamne dafa ñew ci jamonom ndax jamono ji ñu nek fitna yi dafa bari lool waye bu yamon ci lool rek mu doy jaxum waye nak ñi nga xamne dañ koy dañ fay dañuy dugg ci fitna yoyé nga xamne duñ xam fuñ koy waxé dugg ja ba sonal ci seen bop lool sonal seen bop sonal seen askan sonal seen njabot kenn xamu num toll dafa bari lool rawatina nak liñuy tuddé fitna yi pass pass ñu bare bari yëmun ci li nga xamné mom la leen l'islam jangalul muy ci saad ci walu pass pass waye dañoo duggal seen bop ak seenum xel ak seenum xalaat ci ay xéeti pass pass yo xamné lem leen indi ci xéeti fitna kenn xamu num toll kon fitna ji ci jamono ju nek doomu adama yi dañ ci duggal seen bop duñ ko yek mo xam fitna yi dundi la mo xam fitna yi nekkin la mo xey fitna mo xam fitna yi xol la lum ci mëna doon mo xam fitna yi sax pass pass la yoy yep duggal sa bop ci lolu ay njaaxum rek lay doon ndax yunus bi alayhi salatu wassalam lim ñi watandiku lo ci walu fitna kin xamu num tollu neena fitna day bu daadi tab bu tabbe neena ka teud day mo gën ki nga xamé dafa taxaw ki taxaw mo gën ki nga xamé da fay dox waye ki dox itam mo gën ki nga xamne da fay daw jëm fa kon fitna lu mata watandiko ndax baxut ndax bu xasse ñew darul yam ci kako def rek lool la
olof di wax ni ay du yam ci magum borom ay di yam ci magum borom lu moy dolok wattaqu fitnatan la tusiban alladhina zalamu minkum khassa wattaqu fitnatan la tusiban alladhina zalamu minkum khassa borom bi ne ma ngi watandi ko fitna ndax du yam ci kep rek ca ñako def dong ñaton dong waye day globaliser walé mbolem ko ca bokkur sax bo muy du man nga ca bokalé motax tomb bi ñi ngi ci ngi koy baye cheikh bi inshallah mu jangal ñuko di ñaan suñu borom mu defal ko tawfiq te leral abdunam ba lepp lo xamné mom la bëgg jallalé suñu borom defal ko tawfiq ci waxtaan wi إن شاء الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا فليتفضل الشيخ مشكورا ومأجورا شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مبكي جلدي نونجلين دي نيو دلين وخ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نونجلين نيو مبكي ينغا خمني نيونك تي جروب بي دي الفرقان اك نيونك تي جروب ينغا خمني دانيو لكلو اك الفرقان ngir taxawal ligueyu l'islam bu mag bi nga xamne moy seminaire bi te mbir mu mag tax leena jog yittel len te moy défendre l'islam ak sam ko ar ko ak aritam ñu l'islam fexé ba pexé yi nga xamne noni l'islam yi ñi ngi koy fexé sa su nek ñu fexé ba galankor fexé yoyu ba du aksi ci bir l'islam mba ñoñ l'islam di ci galankor kon ñi ngi lay nuyu cheikh mohammed al murtada di nuyu kep ko xamni ki yaangi ci al furqan waye di nuyu itam kep ko xamni ki bok nga ci kurel bi nga xamni ñi ngi jakarlo ak al furqan kulé li nga xamné ñi ngi andando di dimbalenté ak al furqan ngir jakarlo ak mbir momu nga xamné mom la leen di wax kon bokk yi liggéey bobu nga xamné moy liggéey séminaire bi du liggéey bo xamné liggéey bu wayef la liggéey bu dis la liggéey bu am solo la liggéey bu am mana la ndax nonu mako waxé taxawul islam la ak taxawu itam ñooñ l'islam ndax ni ñu ko xamé yi menacer l'islam dafa bari lool ay groupe yo xamné yi ak ay mbolo yo xamné yi dañuy menacer l'islam diko jaaré ci ay anam yo xamné yi lég lég anam yu doy war lay doon di sonal julit yi ak di leen indil ay jafé jafé ak fitna fitna nak lu mu reey su fekke laalul diine nit ki reeyatut waye nak su deme ba laal diine nit ki rek bu boba fitna joju mom fitna ju maga mag la ju mata wattandiko la kon ci bir seminaire bobu ci lañu joxe aw sas wo xamne niko cheikh mohammedul murtada waxe moy khuturatu ta'arrud lil fitan té moy ay wi nek ci soop sa bop ci fitna bo soobé sa bop ci fitna la ca nek lepp ci aw ay lu mel nonu lañuy waxtané ngir ar sunu bop ngir mëna ar itam sunu askan ngir mëna ar xétu l'islam ci fitna yi kon ku nek day daal di meuna xam sunu liggeeyu tay liko jokale ak seminaire bi su fekke
bokku na ci yoyu nga xamne mo menacer l'islam tay diine jo xamne mom lañuy tuddé diyanatul kimitiya moy kimitisme nga xamne dem na ba dugg ci sunum rew sunu wa rew gem ko diko tassaré ak diko jallalé ñom ñu jog taxaw ngir léral askan wi danger bi nga xamne mo nek ci mbir mom kon su fekkentene jox nañ ñu ci khuturatu ta'arrud lil fitan lolu kon kenn ku nek xamna ñaar yoyu liñu jokkalo ndax nit ñi ku dox seen digënté ak fitna yow yaay ki dox seen digënté ak yu bon yoy yi nga xamne mom lañuy def ngir di yak pass passi doomu adama yi ak seeni diine kon danaka sax man naane jëmmé kimitisme léral ko rek sax moy léral danger yi nga xamne mo am ci fitna sop sa bop ci fitna kon ñepp dañuy daldi mëna xam waxtaan wi ñu wara waxtane tay lu mu jokkolo ak mbir mom waxtaan wi nak inshallah non koy jëme ci tombe yi nga xamne mom lañuy tombe ni muy juroomi tombe tombe bu jëk bi moy dañ leral maana fitna fitna moy lat ci lakku arab buñ noppé alquran ak sunna ñom buñ waxé fitna lan lañ ci jublu lolu bénn tombe la ñaarelu tombe bi moy anwa'ul fitan moy xéeti fitna yi ñettelu tombe ba moy asbabul fitan moy sababu fitna yi manam fitna yi likoy sabab yoon wi mi jaaré di ñew ci mbolo mi wala muy ñew ci kaw nit ki likoy sabab yoon yoyu moy tombe ñettel bi moy asbabul fitan ñentel ba moy atharul fitan moy su fitna amé ba nopi jeexit gi nga xamné daf koy bayyi ci nit ki wala mu bayyi ko ci mbolo mi juromel ba moy al munjiyatu min al fitan manam yi nga xamne moy musle ci fitna kon juromi tombe yoyu insha allah moy don tombe waxtan bi waaw kon nu dadi ñew rek ci tombe bu jekk bi te moy ma'na al fitna fi al lugha kon fitna suñ ko waxe ci lakku arab borom xam xam buñu wax al azhari neena mbolé maana yi nga xamné mom la fitna am ci lakku arab day delu wat ci ñaari bat kep moy al ibtila'u wal imtihanu manam nattu ak examen neena lolu bi gi bayiko ci bat bi nga xamné mom la arab di wax fatantul fiddata waz zahaba ay azabtuhuma liyatamayyaz ar-radi min al jayyid wurus wi ak qalis bi lak biñ koy lak ba seyal ko ngir su fekke amna lu ca jaxaso lu ca bokul ñu dindiko ñu mëna xamne li ci jaxaso bokku ci ñu mën ko dindi musa lolu lak gogu ñukoy lak mom la arab tudde fitna lolu mo waral lak gogu ñukoy lak moy fit day firi fitna moy dañ koy fitnal ndax dañ koy lak waye itam dañ koy fitnal ndax dañ koy examen moy dañ koy ikhtibar dañ koy nattu ba xam ndax leneen lu wurté jaxaso ak mom jaxaso nak mom wala det neena maana yeb ci walu lugha neena fofu la delu motax mu dadi indi waxi borom bi subhanahu wa ta'ala yawmahum 'ala an-nar yuftanun mune suñu borom yefa yi bañ leen di lak ci safara dafa wax ne bisub kérok lañ leen di fitnal lañ leen di fitnal ji neena moy kérok lañ leen di lak imam ibn hajar hafizahu allah rahimahu allah waxna ci fathul bari mune al a'rabi tankna ma'nay fitna
ci baat yi di bëgg ñëw mune neena buñ waxé fitna dañ ci jublu ikhtibar té moy natt neena buñ waxé fitna itam dess na ci jublu alal manam nit ki dess na wax amna fitna té fekk ñi ngi ci jublu amna alal mune nit ki itam dañuy wax amna fitna fekk ñi ngi ci jublu amna ay doom kon fitna dess na ko tuddé doom waye itam dañ wax fitna neena fekk ñi ngi ci jublu kéfer neena dañ wax fitna fekk ñi ngi ci jublu nit ñoo xamne dañoo jooyo ci ay xalaat nit ñu jooyo ci ay xalaat dañuy wax ne ñoo ñu fitna duggu na ci seen biir moy ak jooyo ak ak rero ak ak falxo neena itam lak dara ci safara neelo itam dañ ko tuddé fitna suko defé kon ñu daldi ñew ci fitna fiko alquran jëfëndiko ay maana ay maani kon ñu ñew ci maana yi maana maani alfitna fi alkitab wa sunna maana alquran su waxe batu fitna lam cey jublu borom bi subhanahu wa ta'ala dana tuddu batu fitna di ci jublu alibtilaa wal ikhtibar ci alquran alkarim manam moy manam lu xam nga xamne mom lañ waxone legi manam fitnal ko borom bi subhanahu wa ta'ala dana len fitnal fek di ci jublu dana len nattu dana len examen lolou mi ngi ci manam suñu borom mi ngi ko wax ci waxam joju بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون برام بي سبحانه وتعالى نانا نخ نيت ني دانيو ياكار ني دانيي واخ ني گم نان يالا رك ني باي لين نونو تي دوني لين فتنال متكنا ولقد فتن الذين من قبلهم فتنالو نا ني لين جيتون فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين موني faw ñu fitna leen ba tekkale ñi wax deug ak ñi waxul deug manam duñu ne gem nañ yalla rek mu daldi ñu bayyi leen nonu kon loolu day yomb yalla neena dinañ dina leen fitnal ba tekkale ñi wax deug ak ñi waxul deug mu ngok kon loolu moy ikhtibar bi moy ikhtibar bi moy examen biñ leen di examen ba xam ñom seen kaddu gogu ñu wax nonu ndax matal nañ ko wala matalañ ko borom bi subhanahu wa ta'ala dana wax fitna ci alquran ta fek mi ngi ci djublu as-saddu anis sabil manam nit ko xamne dañu dox digeentem ak deug borom bi day wax koku dañ ko fitnal wahdharhum an yaftinuka an ba'd ma anzala Allah ilayk borom bi subhanahu wa ta'ala dafa yunus bi sallallahu alayhi wasallam ne ko watandikul gañi nafiqi moytu len ndax kat watandikul ñu fitnal la fitnal la di dox sa digeunte ak li yalla wacce ci yow di dox sa digeunte ak ni wacce yalla wacce ci yow kon kep ko xamne dox nañ digeuntem ak li borom bi subhanahu wa ta'ala wacce koku fitnal nañ ko kon lolu borom bi subhanahu wa ta'ala daf koy tudde fitna borom bi itam dana wax fitna ci alquran djublu ci al'adab al'adab moy mbugal borom bi dana tuddu fitna fek mbugal la ci djublu nonu mu ko waxe ne ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم سونو بروم نينا دا فوخ ني يونت بي صلى الله عليه وسلم نكو صبروم نيغا خامني دانيو غادايون دانيو غادايون تا فك لاتا نيي غاداي دنج لينا فتنالون ñu delu jihad fi sabilillah tek ci gannaaw biñu gadaye ba nopi muñ lepp lo xamne tek nañ len ko ci ñu bo ñu fitnal len ñu gaday jihad fi sabilillah yow na nga serene sunu sa borom dana len jegal te dana len yereem itam waye fofu nak fitnal len joju mi ngi ci jublu ñu mbugal len moy ñoo ñu nga xamne dañ len doon mbugal fa makkatul mukarrama bil islam newe doone borom bi subhanahu wa ta'ala dana wax itam
fitna fek mi ngi ci djublu bokale yalla dana wax fitna fek mi ngi ci djublu kefer weddi yalla kon kefer weddi yalla ak bokale yalla borom bi subhanahu wa ta'ala dana ko tudde fitna borom bi subhanahu wa ta'ala daf ne waqatiluhum hatta la takuna fitna nangeen xare ak yefer yi ba fitna dutul am moy kefer dutul am bokale yalla itam dutul am kon feek kefere ngi fi jihad fi sabilillah du jeex feek bokale yalla ngi fi jihad fi sabilillah du jeex borom bi subhanahu wa ta'ala dana tuddu fitna itam ci alquranul karim fek mi ngi djublu alwuqu'u fil ma'asi tabbi ci ay moy yalla gañi nga xamne daño topone sen banex fi ci aduna di moy borom bi subhanahu wa ta'ala ëlëk ñu dekkal leen ta fekk ñi ngi andon ak ñi gëm yalla nek ci bir mbolo mi ñoo ñu gëm yalla ta teggu won ci siratul mustaqim borom bi subhanahu wa ta'ala ngëm gogu da fay nek ak leer go xamne day feñ ci seen xal kanam suñu dé dox di dem di jéggi sirat leer gogu daf leen di leralal seen yoon woow ba den genn lendeum du fenn waye gaay ñu nga xamne nak ñom dañoo nekkon ñom ci ay moy yalla gogu da fay lendeumal seen xol lendeum gogu moy feñ ci seeni xar kanam ba duñu gis fañuy jaar su ko defé nak ñu dalen di wax unzuruna naqtabis min nurikum xol len nu geesu nu xol jeme ci nun ndax nu am ak leer go xamne danan ci mëna xoyato danan ci mëna leero ba mëna aksi fi yeen ñoña nan len irji'u wara'akum faltamisu nuran delu wat len ganna wuti fa ak leer fan ko don wuti ta fofu moy aduna te moy njub nek ci mbax ak ngeum yalla gu wer fofu lañuy jëlé ak leer dal di continue ñom di dem borom bi ne yunadunhum alam nakun ma'akum ñu di len wo di len jor nan len way yeen xana dañu andut won ba ngeen du romb ba ngeen di dem nonu rek te nun mënu leena jot ngeen ci seenu leer nu nek ci sunu lendem qalu bala ñu ne akay no andon de waye nak li waral li moy walakinakum fatantum anfusakum waye yeen da ngeen fitna lon sen bop da ngeen fitna lon sen bop moy da ngeen nekkon ci ay moy yalla mo war tay fi amulen fi ak leer kon borom subhanahu wa ta'ala dana wax fitna fek mi ngi ci djublu nit ko xamne dafa nekkon ci ay moy borom bi subhanahu wa ta'ala nak no itam borom bi subhanahu wa ta'ala dana wax batu fitna fek mi ngi ci djublu ma nga ci djublu deug go xamne dañ ko jaxase ak neen manam deug gu jaxaso ak neen ba deug ga lendem ba neexatu la xamé lolou borom bi subhanahu wa ta'ala dana ko tudde fitna motax borom bi subhanahu wa ta'ala di wax ne wal ladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir borom bi subhanahu wa ta'ala neena yefer yi ñom ñepp ben bop lañu dañuy dimbalenté ay farando lañ al kufru millatun wahida ñom ñepp ben bop lañ ay farando lañ moy yeen ñi nga xamne nak da ngeena gëm yalla da ngeen def ne ñom doon ay farando di dimbalenté far yeen itam su ngeen ko defut takun fitnatun fil ard lolu fitna lay doon ci kaw suuf nan lay doone fitna moy bu ngeen feruk ci seen biir da ngeen di dem far ak ñom te su ngeen deme far ak ñom deug ak ngeen dañuy jaxaso deug ak ngeen day jaxaso ndax duñ mëna xam mbolo mi nga xamne ñoo ni ci deug ak mbolo mi nga xamne ñoo ni ku ci deug li leer nañ le itam leer nañ ku bëgg and ak ñin and ak deug dem and ak ñe ku bëggu ta and ak ñi and ak deug xana ñu deug ñi nga bëgg andal nga dem ande ak ñom fofu lepp dal di leer li yahlika man halaka an bayna wa yahya man hayya an bayna su lolu amul xana julit yi ñom dem di farando ak yefer ya su boba deug da fay jaxaso ak neen kon deug gu jaxaso ak neen borom bi subhanahu wa ta'ala dina ko tudde fitna naka no itam borom bi subhanahu wa ta'ala fitna dina ko tudde al idlal moy reeral dara kuñu reeral borom bi subhanahu wa ta'ala day wax ne koku dañ ko fitna borom bi subhanahu wa ta'ala neena wa may yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min allahi shay'a yalla neena yonenti bi ko xamne man mako beug fitnal manala toko dara sunu borom limu djiblu ci kum fitnal moy ko xamne joxuko tawfiq tawfiqu li ñi tuddé hidayatut tawfiq manam amatu amul hidayatut tawfiq
manam yalla gindi wuko defal ko tawfiqi mu meuna gindiko koku bu ko yalla defalut yaronte bi sallallahu alayhi wasallam du ko meuna gindi ndax yaronte bi hidayatu al bayan wal irshad mom la yore lolou mo nek ci loxom motax yalla ne ko innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha du ci agni kula neex rek nga gindi ko way yalla moy gindi ko neex kon koku nga xamne nak mom suñu borom joxuko hidayatu tawfiq koku yonent bi mënuko gindi koku nak la suñu borom ne kep ko xamne mako fitnal mënuko gindi kum fitnal moy kan moy koku mu joxul hidayatu tawfiq kon batu reral borom bi subhanahu wa ta'ala dinako fe fitna borom bi subhanahu wa ta'ala dana wax fitna ci alquran mi ci djublu ray ray motax sunu borom di wax ña nga xamne dañu nek ci tukki mu de len wax man ngeena wala nga xamne dañu nek ci ab xare mu ne len man ngeena wañi julli bu lek ngeen def ñenti rakka ngeen def ñaari rakka su fekke da ngeen ragal ragal yeefal yi ray len waye nak bu ngeen ragale yeefal yi ray len mi ngi ci djub mi ngi ko jefandiko batut in khiftum ay yaftinakum alladhina kafaru su fekkentene da ngeen ragal yeefal yi di len fitnal fofu limi firi moy di len ray motax laye ji ci seus ci la borom bi subhanahu wa ta'ala di jangale nak lañuy julle salatul khawf manam julli go xamne julli ragal la moy mbolo mo xamne dañuy julli ta fekk dañu nek ci sapes xare ñuy bañ ñom ñep ñu kabarando ben yon yeefal yi fekk leen fa daal leen di fagaagalando ñom ñep motax dañuy ñen ñi dañuy julli ñi ci res di leen garder te ñoñu ñaar rakka rek lañuy julli buñu selmale ñi ci res ñomit daal di julli seen ñaar rakka borom bi subhanahu wa ta'ala dana wax batub fitna te fekk mi ngi ci djublu nit ño xamne dañu juyo ci ay pass pass seeni xol juyo seeni xalat rero ñu felko borom bi subhanahu wa ta'ala lol dina ko tudde fitna lolou motax ba julit yi di xare ji nafiqi lank bëggu ñoo dem yalla ne yonent bi lolou bu mu la metti parce que ñoo ñu buñu demone waxuma ñuy and ak yeen di xex ak seeni non waye yeen ci seen jëmmi bop sax far danañ leen tegal ay ndëgg sarax yo xamne da leen feewale yeen ci seen jëmmi bop ba dootu leen mëna and bay jamarlo ak yefari muneko wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna danañ leen tegal ay ndëgg sarax ci seen kanam yo xamne yi bu boba danañ leen yobbe fitna fitna joju moy lan moy ngeen feewalo yeen ci seen biir ba du ngeen mëna jakarlo ak seeni non borom bi subhanahu wa ta'ala dana wax itam fitna ci alquran fek mi ngi ci djublu al ihraq bin nar manam lak ci safara batay lolu manam lughama la lolu mom ci suratu buruj ba suñu borom di wax wa ashabul ukhdud borom bi subhanahu wa ta'ala moy ñoñu ñu dugalon ci kambu safara ga di len lak suñu borom ba mi netti lolu daf ne innal ladhina fatanu al mu'minina wal mu'minat ñi nga xamne dañuy fitnal ñi gëm yalla ñu goor ñi ak ñu gëm yalla ñu jigen ñi fitna joju moy lak ca safara wa ibnu hajar nak neena bo de jang alquran neena yow yaay xol ba gis suñu borom mu tuddu batu fitna neena yow yaway xol bat bobé fam ko duggal neena suko defé xam nga xam fam ko duggal lolu mo lay wax man maana la djublu ci maana yi nga xamne mom lañu andi ni suko defé kon bokk yi mu xamne kon suñu wax ne ñak soop sa bop ci fitna manam wala bok soop sa bop ci fitna suñ ko waxe moy soop sa bop ci yi nga xamne mom lañ tuddu ni yeb soop sa bop ci loluy dox sa digeenti ak yoonu yalla soop sa bop ci luy dox sa digeenti ak soop sa bop ci lulay yobbe bokale yalla ak nga weddi yalla soop sa bop ci luy tax nga tabbi ci ay moy yalla ba xagn la ak leer soop sa bop ci jaxase deug ak tiaxan feew ba duto meuna xamé deug ki tiaxan waye soop sa bop ci lo xamné day tax nga reer ba nopi di reeral nit ni waye soop sa bop ci lo xamné sa bakkan sa xajna ja waye soop sa bop ci lo xamné li man na la yobbe tekkaliko yak ñinga warona andal warona nek ben ngeen tekkaliko seeni xol baña and baña nek ben waye soop sa bop ci lo xamanteni dalay waral mbugalum sunu borom dila mbugal bu ëllëgé wal a'yazu billah kon batu fitna yi ma wax ni yépp lay firi kon ku ne dala bëgg dimbali ba do soop sa bop ci fitna
moy da la bëgg dimbali ba do soop sa bop ci yi nga xamne yi mom lañu tudd lepp kon defé na né manam waxtaan wi ni bëgg waxtaané kon dat nay da ngeen bet koy xam solo ci da ngeen di daldi xam itam li nga xamne mom lañu jup lo wax ci bir wax ji su ko defé kon ñu daldi ñew ci tomb bi nga xamne mo sus ci bop waaw kay kon ñu ñew nak ci anwaul fitan té moy xéti fitna yi nga xamne yi ñoo am ibn al qayyim rahimahullah ta'ala dafa wax ne mbolem xéti fitna yi nga xamne ñoo am ci diiné yi nga xamne moy fitna nit ki ci diiném neena ñaari xéet la xéet wu jëk wi moy fitnatu shubuhat moy fitna jo xamne ji fitna ay leunt la ay leunt yo xamne yi mo am ci nit ki ci diiném fitna ji ci top moy fitnatu shahawat moy fitna yo xamne yi ay banexi bopam moko ko yobbe banexi aduna moko japp be fitnal ko mu wax ne fitnatu shubuhat nak likoy waral deug deug moy xam xam bu gatt ak ñak gis gis bu leer ci sa diine su ko defé xam xam bobu bu gatt bobu ak ñak gis gis ci sa diine moy japp nit ki mu am aw leunt ci diineem manam diineem ci bopam comprendre ko comprendre ba ci war xamul sharia ay maqasidam manam bi sharia di teur ay ahkamam manam yami digli ak yami téré lenn lu ci nek du xam lutax sharia di ko teur limi fegal nit ñi ba tax muy téré li mom du xam lola lim bëggal nit ñi ba tax muy santane li mom du xam lola su ko defé ak dégg la dul am mom ci diiné du ci am ak dégg su ko defé koku ay leunt yu bare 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 bari day daldi mëna dal ci ko su ko defé itam mëna yobbe nit ki moy xam xam bu gatt bobu da fay yobbe nit ki itam ay leuntam bayiko ci def dul am ay firnde ci li nga xamne mom lay bëgg jappé diiné bay gis dara defé ne li firnde la ta fekk lolou du firnde leunt la aw leunt la ben moy fañ ko toxalé toxal ga wërut mune li ki don ter sharia ni la ko santane indi ci luy nuro firnde fi mom ta fekk lolou du firnde aw leunt la lutax du firnde parce que nagn ko toxale toxal ga wërut wala lutax du firnde moy mom nim ko déggé déggin wu baxut leg leg masala sax sax bu wéré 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 wér mom mu dem contre lolu ngir ak déggam gu joonu parce que la nga xamné mom la sharia di saxal mom safan balay dégg mom la cey déggé bu ko defé muy téré lolu waye leg leg itam nit di indi ay leunt ci diine te fekk leunt yoyé mom moko djublo bopam mom ak djublom la am go xamné gu baxut la nga xamné mom mo djublo indi ay leunt ci diine nga xamné mom xolam ci bopam mo fess ak yi leunt nga xamné amul djublu gu bax ci diine ben jang na diine ba xam ko mais dafa bëgg réral nit ñi mu di len indil ay leunt ci bir diine bëgg lendeul diine bëgg takal diine yu mel nonu lek lek fale leunt ye di jare di dugg ci ci bir diine su de xetu ñaarel wi te moy fitnatu shahawat fitnay banex banex mom lu yalla binde doomu adama la ci niko suñu borom tabaxé mom doomu adama daf ci bindale banex bu muy yek ci xolam diko dundu mo xam digeentem lu muy yek la digeentem ak domam lol di ak tiofel mu di ci yek banex digeentem ak soxnam wala soxna ci digeentem ak jekeuram wala alalam wala ay warwayam wala ay dekuwayam yoy yep mu di ci yek banex lol nak borom bi subhanahu wa ta'ala mom moko defal bindal ko yoyu bonopi bindal ko banex bobu ngir beug mu di ci banexu fi ci aduna muy xewalam
waye nak ci kaw mu yam ci fako borom bi subhanahu wa ta'ala yam lo waye tam ci kaw mu jaare ko fako borom bi subhanahu wa ta'ala jaar lo borom bi moone zuyyina lin nasi hubbush shahawati minan nisaa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min al dhahab wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'u al hayati ad-dunya borom bi subhanahu wa ta'ala neena man ma rafatalal doomu adama xewal yima def ci aduna neexal ko itam ci xolam mu di ci yek ay neex itam neena lolu moy xewali aduna kon nit ki su fekkentene mi ngi ci lolu mi ngi ci xewali adunam waye nak su ca weso fam ci wara yam su boba fitnal na bopam suko jaarewul fako borom bi subhanahu wa ta'ala sante fitnal na bopam suko defey yoyu ul yek mu wulbati ku nek xewalam waye day far wulbati ku nek ay fitna lolu motax yaronte bi sallallahu alaihi wasallam waxne ad-dunya hulwatun qadira neena aduna dafa neex te itam dafa taru wa inna allaha mustakhlifakum fiha yalla mo len jox aduna mo len jox aduna li yanzura kayfa ta'malun ngir di xol ba xam yeen aduna nu ngeen di def ak mom ndax kon nga xamne kon lolu am natu la kon fattaqu ad-dunya wattandiku len way aduna da ngeen ko ragal na ngeen ragal aduna wattaqu an-nisaa na ngeen ragal itam jigen ba neex fa inna fitnata bani isra'il kana fi an-nisaa na ngeen xamne fitna ja alagon banu isra'il ci jigen ñi la len bayiko won su ko defé kon ñu xamne lolu itam fitna la moy fitna shahawat moy nit ki soobu ci banex yi ba ag ci fo xamne da cey wessu fako boromam subhanahu wa ta'ala yam lawon mba mu dem jaare ji ko ci yoon wo xamne borom bi subhanahu wa ta'ala reddelu ko yoon wo su ko defé lola fa soppi ko fitnam nga xamne day fitna wu ci banex yi kon xéeti fitna yi moy yi nga xamne yi mom lañu tudd nonu su ko defé kon nak dañuy daldi jall ci tam bi ci top to moy asbabul fitan wa kon buntu bi nga xamne mo top ci bobu moy asbabul fitan ta moy sabab yoon yi nga xamne ci la fitna di jare yi nga xamne moy sabab fitna yi nga xamne moy sabab fitna yu bari la won ci jamono yu nek ba fitna amé rek la koy sabab boba la am ta xétu fitna wu sosu xétu sabab itam da fay sosu waye nak legui biñu ñëwé ba ci sunu jamono ji dafa melni fitna yépp dañu jël melni mbir def ko muy seen kër ñom ñëpp ñu dem dajalaju nga xamné fitna yépp fofu lañ ñëw dëkk ci moy seen kër moy lan moy jamono ji nga xamné jamono communication la di jamono ji nga xamné ci la technologie bi avancé jamono internet fitna yépp dafa daal di ñëw nak dal di loger fofu ci internet bi fofu legui moy seen keur motax internet nak nek mbir mo xamne mom mbir mu graw la grawaay bi danañ ko xam fi ci ay mbir mbir mu jekk mi moy dafa yaatu ba dacc ñepp dafa yaatu parce que da yomb ba ñepp man ko am man nga ci jot te fekk euro dara sax danaka lu tuti ngay am ci xaaliss kem talaayal li ngay jënde gerte ciaf rek man nga ci am internet dal di dugg ci biir yef ye ne ci na ñepp kon jafewul ba nopi itam jëfëndiko ko itam yomb lool doonul ne borom xam xam yi rek ñoko mëna jëfëndiko doonul ne mag ñi rek ñoko mëna jëfëndiko waye ñi xamul dara ak goné yi ak ñi amum xel ak ñi gattum xel ñepp mën nañ ko jëfëndiko ba paré itam mu jëfëndiko ko gaaw lool fitna nit ki mën nako ci duggal ci internet bi ci bi continent mu dal di dëj yenen ñenti continent yi ci dess yépp ci juroomi minute kenn ka nek ci continent bele dat ci fitna wu ka nek ci continent bele fitna wu ci ka nek ci continent bele fitna wu ci ñom ñep ñu massé di ci fitna wu ci jenn jamono ci lu mel nonu musta am ci aduna te bokki
fitna yoyu liñuy yomb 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 ak limi gaw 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 nonu le fitna yi meuna re ndax kat fitna yoyu du tiagini dañ lay fitnal rek ci yu ñak solo waye dalay fitnal ci yu mag yi ci sa diine pas pas ci lañ lay fitnal day laal pas pas nit ki usulu din wa thawabitul iman pas pas internet daf koy laal diko yengal dañuy sikki sakalo nit ki ci amuk yalla sun borom subhanahu wa ta'ala dañuy sikki sakalo nit ki ci yonentibi sallallahu alayhi wasallam ak yonentam dañuy sikki sakalo nit ki ci alquran ak wëram di sikki sakalo nit ki ci sunna yonentibi sallallahu alayhi wasallam diko jam di jam ñi yanu won sunna di sikki sakalo nit ki ci sharia ndax dafa wala balon ci jenn jamono rek yenen jamono yi ci res wala bal tut wala da fay continuer di wala bal ci jamono yeb ku ne xamne ni yi yu reey la yo xamne ci bir internet ay nit ño xamne ay boromi xam xam la len di tuddé parce que dañu jang diiné ba xam ko ba nopi nak yaq diiné tax leena jog ñu nek ci bir internet bobu nak di ci fitnal do mo adamay lolou mo waral jafé jafé yi ngeen di gis ci diiné yépp di am ndax ñi nga xamné ño waral séminaire bi am té moy kimit yi bo xolé leunt yi nga xamanteni manam mom lañu amé ñi leen ko jox dañu jang diiné donte seen jang ma xootut waye amna luñu xam ci diiné ay leunt lañ leen di indil ci civilisation nit ku ñuul mo jitu te ci bir lolu dañ leen di jema layel lolu ci diine ak yeneen ak yeneen ak yeneen yo xamne yi dañ cey dugg di ca wax yow mi nga xamne yow ferego ijji ci diine bu bax yoy buñ la ci jappé dañ lay dal di fitnal dox sa digënté ak diine fitnal la ci sunna fitnal la ci siratul mustaqim motax mu jaadu lol buntu yoyu ñu taxaw ci nak bu baaxa baax pour yé ci ndaw ñi lolu motax séminaire bi taxaway bi ci mbokk yi taxaw di taxaway bo xamné bi taxaway bu fulewul di taxaway bo xamné taxaway bo ama am jariñ la man damay wax né mbollem xéti fitna yi yépp mi ngi ci bir internet bi damay wax né mbollem li sabab fitna lepp mi ngi ci bir internet bi suko defé kon nak lolou tombe ba ci wara daldi top moy ba lolou amé ba nopi nak yenn jeexit la am parce que lolou sikki sak nekul ci ne mom lo fitna yoyu mi ngi ci bir internet bi te sikki sak nekul ci ne nit ñi ci bir internet bi lañuy dugg di fitna wu ci bir mbir yoyu preuve rek moy mbollem ñi ngeen deg ñu dugg ci jafé jafé yu mel nonu ci bir internet bi lañ ko jëlé fofu lañ ko jëlé kon nak dañuy ñew kon ci tombe bi ci top ta moy asarul fitan moy jeexit yi nga xamne moy bayiko ci fitna yoyu nga xamne mom la nit ñi di jëlé ci bir internet bi wa kay kon bi nga xamne mo ci top ni moy asarul fitan moy jeexit yi bi fitna xasse ñew ba am ba paré yeen jeexit la fi indi nak ci bir mbolo mi jeexit yim indi ci bir mbolo mi ku ne xamna ne jumtu way bobu ñuy wax internet non bi di nonu l'islam mom bimu ko indé jogul taxaw mom ngab ko di jakarlo julit yi di len ko door ak xex ak ñom waye da ko jël tek ci seeni loxo ci loxoy doomi julit yi ci lako tek ci lako bayyi waye nak def leena nax lam leen naxé moy da leena wonné leen li jumtu way la bo xamné moy fa ci seedi aajo jafé jafé yi ngeen am solution ba ngi ni fekk ndekete ñom ñoñu ci bopam ñuy julit yi ñoy seeni jafé jafé ñom noni ñuy wut ñom
solution ci julit yi tax ñu créer len lolu lolu mo waral nax yoyu ñu len nax julit yi ñom daal di nek ci jumtuway ba te jumtuway bi paka ñaari bor la paka ñaari bor ben bor bi daf lay yakal ben bi nak man nga ci defaru su fekke xereñe wo sa diine dañ lay nax bi lay yakal mom ngay jël mom ngay jëfëndiko ñu bari nak ñak gu ñaka xereñe seen diine bañ ci sobo dañu jël bi nga xamne moy yak seen diine ñom mom lañuy jëfëndiko ci bir te loolu lu ama am la bañ tek ci bëj mu jur lan mu jur ndaw ñi ci bopam nek ci fawda peccexo bo xamne amatuñu kilifa amatuñu kilifa amuñu imam amuñu borom xam xam bu len di gindi wala mu di len guidé ko xamne ki mo len di organiser ko xamne ki buñ bëgge alku mo len tay mussel ko xamne ki suñ bëgge jariñu mo len di won yoon wañi jaar ba jariñu waye kenn ku nek ci ñom da nga jog set noy toje sa bop janax ñe jog jëm penku ñe jëm sow ñe jëm nday jor ñe jëm chamoy ñe jëm salum ñe jëm gannar ta fekk nak non bi mom non la ko bëgge ki nga xamne mom xamul ba noppi te jog dugg ak bopam mom ci internet bi di imamam di ab muftem di borom xam xamam mu jort ne gannaaw xass dako am mom jeuratul muy top ci kenn wala muy and ak kenn lolou fitna ju maga la borom xam xam yi dan nañ ko ayé ndaw ñi nga xamne dañuy sakku xam xam dan nañ leen wax ne xam xam kenn duko jël ci ay téré boba téré yi moy buntu yi nga xamne mom lañ dan gesto ñu ne leen xam xam desu ko jël ci téré ñu ne fan lañ koy jëlé ñu ne ci gimi ñu borom xam xam ci lamiñu borom xam xam les di jëlé xam xam ndax bo duggé ci xam xam bi ci téré bi yow kep la nga fay jariño man na baña bari dan nañ wax itam man dakhala fil ilmi wahdahu kharaja minhu wahdahu kep ko xamne bi ngay tabbi ci xam xam yow kep and bi ngay boy genn ci xam xam ba yow do ngay genn do indale dara kon fokk nga and ak ko xamne mo lay tete di japp ci sa loxo li nak faf mom dañuy wax ni kep ko xamne yang ci tabbi mom muy internet bi te fekk yow kep ya and mom waxuma la boy genn do genn dara way da nga dul gennat sax faf da nga fay teju parce que amna ño xamne xass nañ ci duggu bañ kep len fa ci ay buntu yo xamne ñom suñu bëggoon na genn tiit mëna tuñu genn parce que téy nañ seen pass pass téy nañ seen yeg yeg téy nañu itam fañuy xalaté ba yoon wañ len jaar lo kep ci lañuy mëna jaar xam nga ni ñoñu fitna wuñu nañ su ko defé nak noni ñom loolu lañ leen soxlaal di rab rek nak fitna ya di leen tegal ay ndëgg sërëx rek yu leen di féwale ay ndëgg sërëx yu leen di sorélé ak seeni borom xam xam ay ndëgg sërëx yu leen di sorélé ak ñu mëna xam li yalla nam ci ab téréem ay ndëgg sërëx yu leen di sorélé ñu mëna xam li yalla li yonnati bi sallallahu alayhi wasallam nam ci sunnam ñuy gëndi sanku rek di gëndi wéy te pëccëxo bobu mom amna bu wër lan moy wané né pëccëxo bi amna su fekkenté né dem nañu ba nga xamné doomu adama day wax né diw sangam mi dëkk ci samam réew yor sama der woté woné né ab yonent la donte man gëwma né yonent la sax man dina and ak mom ci lim wax lutax parce que mom yonent bu ñuul la te man nit ku ñuul la kon duma dem di ande ak yonent bu xess di fi bayyi yonent bu ñuul kon kay njaxum amna njaxum kay lolu kay ak njaxum mun ko wessu nit ki su demé ba téré bi nit ku wéx ak bind nga né duma dem ci téré nit ku wéx bi nit ku wéx ki di ci jariñu wala ma di ci gindiku waye damay dem ci téréb ki nga xamné bi nga xamné kiko bind nit ku ñuul la comme man duma fi wessu
njangalem koko waye njang dumako fi wessu di dem ci njangalem nit ñu wex ñi waye ci njangalem nit ku ñool ki ci lay yam kon kay fitna amna njaxum amna te lolu amna ku xol société bi xamne lolu ñew na fi nit ki su demé ba nga xamné suy wax magni sun magni djublu wu ci sahabatul kiram djublu wu ci ña andon ak sahaba ya ña sahaba ya jangalon muy tabi'ini djublu wu ci borom xam xam ya nga xamné ño tambalé jamono jojje ba sun jamono tay ji di ay borom xam xam djublu wu ci ñooñu lutax parce que ñooñu dañoo wex mom bu né sun magni lum ci ñumuy wax magni ñul ñi la djublu wax kon kay fitna am té lolou mi ngi fi ñewna lolou lepp nak ci internet bi la jaar lolou lepp nak fitna la lolou lepp ay jafé jafé la yo xamné yi mom xasna am bañ man ci tek baram ku dox ci mbolo mi gis ko kon lolou mom mbir la mo xamné mom xewna ba nopi amna itam nak ba nopi kon kay xana nu ni def nak ba fañu ci lolou ku bëgg faju nan ngay def ba mëna mucc ci li waye li mom amna ba nopi kon nak inshallah li top ci li ta mom lañuy jéxalé moy al munjiyatu min al fitan moy fitna yoyu xew ba nopi nan lañuy def bu mucc ci su ko defé kon tombe bi nga xamné mo ci top ni ta mom lañuy jéxalé moy yi nga xamné nak mom lañuy muccé ci fitna yi ñuy mussal ci fitna yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam waxon na ne jamono ngi dik jo xamne fitna yi dana bare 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 ba nga xamne fitna yoyu day lendam ba melne lendam guddi fitna yi toftalo bu dem benen ñew bu dem benen ñew laaj na fitna yoyu ñu muslu ci te watandiku ko yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam neena fitna yoyu dana tar ba nga xamne nit ki man na fanano ngam yallam yow duko yow duko yendo man na yendo ngam yallam duko fanano lutax parce que yoyu ñokoy japp neena man na saxa jaay diinem ci ñeek gu neewa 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 neew mu jaay ci diinem yalla nu yalla bussel ci lolu duma wax ne day jamono ji moko taxone di wax waye jamono ji de mom lolu amna fi ta lolu moy li xew kon nak nan watandiku bu baakha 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 baax su ko defé kon nu xol naka la ni def bu mucc lolu te indi nañ fi ni rek ay yef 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 yefan yo xamne yi sunu gor gor lo japp ci yalla man nañu mussal ci mucc man nañu mussal ci fitna yoyu bi ci jitu muhawalatul ibtiad an mawatin al fitan wa mujanabatu asbabiha wal firar an mawaqi'iha moy birab yi nga xamne fa la fitna di balle nu fexé ba moy tandiko birab yoy mo xam ay birab la yo xamne fitna da fay bal sunu jëm di fa tew nu fexé ba wat tandiko fofa bañ fa tew wala birab yo xamne fitna da fay balle ci walu xam xam ci walu internet ci yenen ak yenen ak yenen nu fexé ba moytandiko yoyé site yoyé ñu fexé ba tête ko bañ ko djégé tax kat inna salamata min hindin wa jariha alla tahull bi wadin hawla wadiha mucc ci ind ak ay bokam nang koy défé wésuut xurwum wacc nga baña wacc ci xurwa wa rek manam ndaw sa su féké ay fitnam mom nga ragal fexel ba fuñ la ne ma nga wacc ci xurwe nga fexé baña wacc ci xurwo wuti wenen lol lañu borom bi subhanahu wa ta'ala di wax wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum qassa na ngeen wattandiku fitna jo xamne bu ñewé ay wad bi yam ca ñako talon rek waye dana ca lawale ñu bare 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 kon lol lu mata wattandiku la lu mata wattandiku la fitna bereb yi nga xamne yi bereb bi fitna la yep nañ koy wotandi mo xam fitna yoyu nak fitna shubuhat la wala fitna shahawat
ndax fi ne leunt yoyu ay leunt man na jaxase sa xel ci dara rek bala mo deñ bu la suñu borom defalut tawfiq lola man na la indi fitna waye itam ci bir banex yi man nga ci ubi ben buntu rek ci bir internet bi ba nga fa duggé dara top la fa ci xéti banex yo xamné lola do xam noy def ba mucciti ci ndax day dess ci sa xol way kat wa newon na kullul hawadisi mabdaha min an-nazar newon na mbollem kaw kaw yi ngay gis ni muy kaw ci gis dong la tambalé bul ko xép motax bul xép xol ubi gi ngay ubi ay yef ay photo difa nek ak ay video ngay sétat néna bul ko xép muk ndax néna ay wo mëna gis bi ngi déparé ci gis mu misal ko mu né fa mu'thamun nari min mustazghari sharari néna ay wo sawara wo seen muy jir jiri di tak ñepp di seen ab généreum ci ay ferñent la déparé won mu né kam nazratin fatakat fi qalbi sahibiha fatkas sihami bila qaws wala watar néna barina ab gis gis bo xamne bi borom da ko gis rek mu melne fet bo xamne dafa wëlbeutiku dal di jam xol borom jamé ko no xamne moy gëna bon fet yi tay kuko tawé won feug ko borom ci dënd muné wal mar'u ma dama za 'aynin yuqallibuha fi a'yunil 'ayni mawqufun 'ala al-qatr néna nit ki li fek mi ngi yor ay bëtam diko wëndel lumu gis ne ko jak len lu ne mu fexé ko gis len lu ne mu fexé ci tek beutem ne gis nako xamal ne mi ngi ci danser lutax yasurru muqlatahu ma darra mahjatahu wala yasurru muqlatahu ma darra mahjatahu la marhaban bisururin jaa bid-darr neena beut bi likoy beglo moy ray xol bi beut bi likoy beglo moy ray xol bi mune man nak duma dalal man mbekti mo xamne bu yexé ray sama xol kon mi ngi nonu kon watandiku fitna watandiku moy watandiku lepp lolu ci meuna yobbu te buntu yoyu moy bunti fitna te man na xecc nit ki ba yobbu ko fo xamne fi bu boba mom dutu am ci bopam la ko gënal kon dal tombe bu jekk bi ci ni ni fexé ba mucc ci fitna moy sori fitna sori lepp luy waral fitna tombe ñaarel bi moy al i'tisam bil kitab wa sunnah moy jafandu nak ci al qur'an ak sunna ala fahmi salaf al umma ci deggiinu ñi jitu won ci xet bi moy sahabatul kiram ridwanullahi alayhim ajma'in ak ñinga xamne ño jangé ci sahaba ya ak ña jangé ci ñoña ba ak ci sun jamono jafandu ci kitab ak sunna moy galu nuh alayhi salam jafandu ci kitab ak sunna nak danaka kurel diine yep mom lañuy woté wo ko wax mu ne man ci alquran ak sunna la nek ko wax mu ne ci alquran ak sunna la nek waye nak faw nak ñu boole ci ala fahmi salaf al umma te nako ñi jëk ci xet wi déggé won te moy sahaba ya ak ña top ci ñom ñi jangé won ci yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ba diine di wacc ñuy xam la xew lu ko taxa xew mané japp ci alquran ak sunna moy taxa mucc ci mbollem xéti fitna yi xew ci jamono moy taxa mucc itam ëlëk ci mbugalum borom bi subhanahu wa ta'ala japp ci alquran ak sunna moy galuk nuhin ga alayhi salam kep ko xamne ki japp nga ci te waccoko ya nga ci bir galuk nuhin ga waye kuko genn nga gal ga tufan ma dana la labal nuh alayhi salam jamono jot ndokh ma di ñew suñu borom ne ko yettal gal gi mu yett gal gi mu ne ko dugg ci yak ñi nga andal dugg ci yak ñila gem mu dugg ci mok ñam andal dafa am kenn ci njabotam ku ko ne ku xol gis aw doj wo xamne mo gëna kawé mu japp ne doj wo war na ko mëna mussel mu ne ko damay dem yegi ci doj wo sa awi ila jabali ya'simuni min al-ma dama bëgg dem yegi ci doj wolé ndax mo mëna mussel ci ndokh mi ta fekk na
dara lu meuna musli fofu dara lu meuna musli fofu lu dugg ci bir gal gi amul ndax yalla moy musli ta ñooñu kep lay mussel ñu rut ñooñu du len mussel mu ngi nonu kon muccitam fi mu nek ni moy alquran ak sunna ala fahmi salaf al umma lenen lo defene man na la mussel mo xam muccuk tay la mo xam muccuk eleg la mo ka don wax sa awi ila jabalin ya'simuni min al ma ñoyam damay dem yegi ci doj wer ndax mu mussel ma doj wo munu la mussel dal gi rek mo lay mussel te moy alquran ak sunna ala fahmi salaf al umma lol mo waral borom bi subhanahu wa ta'ala daf ne ya ayyuha alladhina amanu yen ñi nga xamne yena gem yalla ati'u allaha wa ati'u ar-rasul ati'u allaha wa ati'u ar-rasul wa uli al-amri minkum top len yalla top yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam top ñi nga xamne ñoy seen kilifa ci diine top yalla moy top al-qur'anul karim top yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu fi yonenti bi joge moy sunnam top kilifa yi moy kilifa yi tek sen tank ci alquran ak sunna xam ko te diko jeffe fa in tanaza'tum fi shay su ngeen deme nak ba xecio ci dara ngeen di ci verante farudduhu ila allahi war rasul dello len ko ci yalla ko bi yarantam in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir su fekenteene gem ngeen yalla gem bis pench ni ngeen wara def zalika khairun wa ahsanu ta'wila lolou mo gën te moy rafet delu way bi gën rafet kon ku bëgg mucc da ngay tek sa tank ci alquran sunna ala fahmi salaf al umma lolou kon ma ngi ci wo sama bop ti ci wo bok yeb ndax nu meuna mucc ci fitna yi ñettel ba an yalzim al muslim hal al fitan jama'at al muslimin moy julit bi ci jamono fitna mu takko mbolom julit fa julit ya dajalo ñet ak seen tank ci alquran ak sunna bul beddi sa bop demal bok ci seen bir groupe yi nga xamne ahlu sunnati wal jamaa fa lañu nek demal dugg ci bir groupe yoy bañ kumpa bum la taxa dugg mukk ci groupe yi ahlu al bid'a wal hawa bañ kumpa bum la taxa dugg mukk ci groupe yi nga xamne shahawat yi ak subuhat yi fa lañ koy tassare fexel dal ba nek ci bir ñi nga xamne ño teunku ci alkitab wa sunna yunus bin sallallahu alayhi wasallam neena do seen mukk ciogal juuy dem moy ay gatt yo xamne dañu jiteen ñum ñep andando di dem neena rabuy fadde dem sarxalu ci seen bir di japp waye neena ba tekkiku gatt ba tekkiku neena mom la tilli gay dem japp ko kon ki beddiku dem dugg ci ñuruti moromam dem dugg ci mo ñum bokalut di jaxaso ñum andalut koka lako dal moko tek bopam ndax koka la shaytan yapp motax borom bi subhanahu wa ta'ala daf neewon wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu yeen ñepp jafando ndo len ci bumuk yalla gi te moy tawhid te moy alquran ak sunna nu defando ko ben yon wala tafarraqu te bu len tekliko kon bu ken beddiku na ñepp sax ci lolu tayam ci lolu kon jamono ji nga xamne dafa fess del ak fitna rek way nañu samonté ak lolu bu baaxa baax te baña beddiku baña tekliko baña tasaro waye and ni rek di dimbalenté ci lu neex yalla ko biyalante ñentel ba moy bokku na ci li dimbalé ci fitna moy nit ki mu meuna muñ ndax jamono ji du nek naka jek sax yoonu deug dawul neex niko yoonte bi sallallahu alayhi wasallam waxe ne aljana dañ ko wërele ak yu bakkan bañ nga xamne bala nga fay dugg da ngay xex ak sa bakkan safara ñu dem wërele ko ak ay banex yu neex ci bakkan nga xamne bo topé banex yoy mo la fay yob naka jek yoonu deug dafa bari ay jafé jafé bari ay xat bari ay metit yoonte bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxone
bada ad-dinu ghariban wa sayaudu ghariba nena dine bi mi départ dafa tumuranke won waye suñu demé bu mu juk jamono day tumuranke wat tumuranke gogou ci lañu nek ni dañu nek ci ghurbatuddin ghurbatuddin ku ci nek il faut nga mëna muñ jamono joju yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni kep ku ci japp sa diide da ngay melne ku ngeup xalu safara lutax parce que da ngay wet kon fokk nga ñëmé wétay ñëmé wét lutax parce que da dul xumbu mbolo mu xumbu ma ta neex lay fañi wax xumbu ta dagan lay safano fofu kon il faut nga muñ xumbu xumbu ya banex ya il faut nga muñ ko faaw nga muñ cioy ak yenen ya ca dess japp nak rek ci sa diine ñoñu la yaronte bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne ñay dundu ci fitna yoyu ñay dundu ci fitna yoyu yoon sahaba yi la doon waxal ne ñoñu suñu borom dana leen jox yoolu juroom fukk ci yeen manam ko xamne da nga nek ca jamono yeet yi jamono tumaranke sunna tumaranke ñay taxaw ngir di dundu sen sunna ci jamono joju ñoñu borom bi subhanahu wa ta'ala dana leen faye yoolu juroom fukki sahaba manam juroom fukk ci yeen la wax sahaba yi ne ko waaw xana juroom fukk ci ñom waye xana du doon juroom fukk ci nun yoonent bi ne ko juroom fukk ci yeen manam yoolu kenn ci ñom day wéccé yoolu juroom fukk ci yeen lutax parce que metit wa ko waral lolu nak dafa laaj muñ muñ faaw mu metti niko yoonent bi sallallahu alayhi wa sallam misale non lay mel da ngay mel ne da nga ngëp ci xalu safara buntu yi nga xamne dafa banexu ñu la bu ci dugg nga muñ ko birib yi nga xamne dafa xumbu ñu la bu ca tew mu wax birib yi nga xamantene ni dafa metti ñu la demal birib yi nga xamne dafa wet ñu la duggal ila akhir motax kon ma ngi denk sama bop di denk bokki julit yi rawati na ndaw ñi nuy gor gorlu muñ lu bare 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 ndax nu mëna mucc ci fitna yi juromel ba moy ar-ruju'u ila al-ulama ar-rabbaniyin moy nak su mbirne kett ne jonn nu delu ci borom xam xam yi nga xamne woor na nit ñi ay nit yalla lañu ay nit yalla ñi nga xamne dañu jang diine yalla ji ba xam ko nam ko wacce won ci yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam sahaba yi don ko jëfé noné ñu xamé ko nonu tek seen tank fofé ba nopi diko xamal nit ñi di leen ci yar ñoñu moy ar-rabbaniyun su ko defé ñoñu mbir mu dik nu delu ci ñoom parce que ñoñu ño am basira ci diiné ñoñu ño xam maqasidu shar'i manam sharia ci bopam li tax ñu teur ko ñoom ñoko xam li sharia djublu ci doomu adamay ñoom ñoko xam ñoñu mbir mu nek ño xam lamuy jur so nekké ci li fa mbir ma di mujju ñoom ñoko mëna natalé ci seenum xel xamal la ko su ko defé kon lepp loy laaj nga dem laaji ko ñooñu loy jëlé ci sa diiné nga dem jëlé ji ko ca ñooña té ñooña wayé kat do dem nak do dem di fekk ño xamné ñoom ci seen jëmi bop ay shubuhat ay lenti kessé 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 la ñor ngay dugg ci seen biir di len laaj mba nga def len ay royukaay mba nga di len déglu mba nga don ña nga xamné ka nga xamné ci ñoom lay jàngé nga xamné ñoy don say jàngalé kat dédét xam xam diiné la kenn ku nekk da war xol fam koy jëlé kon di delu ci ñi nga xamne ñoy ar-rabbaniyun loolu muñta ñak kon ci loolu lañu war di delu tay japp ci ñom di jëlé ci ñom suñu diiné ta luñu jaaxal nu dem dis leen ko wax ak ñom ne leen waaw lu ngeen xam ci nangam jafé jafé sangam ji bëgg am lu ca xew nuñ cey doxale bu ko defé nak buñ laajé ba nopi itam di jëfé seeni ndigal ci loola ta bañ di fétal rek suñ ko defé rek non bi day daldi am ci nun li nga xamanteni ni mom la bëgg kon dal bokki julli no ngi jéglu nak bu baaxa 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 baax xeyna gattañ lu nañ ci mawdu' bi nañ ko warona andi deug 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 xeyna amna lu dess waye ñu xamne kon li la borom bi subhanahu wa ta'ala jappandal lepp lu ci njub ci yalla bayiko subhanahu wa ta'ala yalla nan ci jariñ waye lepp lo ci xamanteni ni safanu lolu la
ci man la bayiko wala ci shaytan la bayiko yalla nu ci yalla mussel te wonu ak njub te nu meuna tek sunu tank ci siratul mustaqim wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh shukran ya rabbi shukran هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات ما شاء الله شيخنا الأستاذ أحمد سقوعدان حفظه الله شيخ بي وقتان بي أبن صلالول dañ ko bëggé won lépp kawé na suñu ndjort ma sha Allah yalla yalla sambu len ta ar len ta bayyi len ci suñu kanam ba li ngeen bëggel bëggel ligéel l'islam lépp suñu borom tabaaraku ta'ala jappal na len ko alhamdullilah waxtan wu am solo ngi ni wo xamné wu maddi diglo ko diglu wat la ndaxte tombe yi nga xamné cheikh bi duguna ca fara faccé ko tombe lay yittel yo xamné kuy dundu diine ju wër yo xamné dang ko tek ci alquran ak sunna ci nako mag ñi bax ñi déggé won aaje wo nga tombe yu mel ni ndax mu nekk ak defal ci yow tombe yi nak xamna nekkat fi mom diko di ci waxat lenn mom danaka mom lendeumal lo xamé lu leer la won bu noppi waye dal ci gattar rek yi nga xamné mo teunk ay tombe yi nga xamné mom la doon waxtani wess wudi rek moy muhadara bi ning ko titere won soop sa bop ci ay fitna mu indi ab jital bu ama am solo di wane munasaba depo gi nga xamne tem bi depo nako dawra bi bi nga xamne dañ ko tan wala titere dawra bi te moy diine kimitisme ndax bo xole buñ xole mom ci jëmum rek liko commencé fas def ko muy sen pastif commence ci a dugg mu nek ay njaaxum rek dayon na seuk ci soop sa bop ci ay fitna kon dayon na seuk waxtaan bi kon su fekke fitna la jo xamne dafa lar suñu rew tay ñu tandu ko tanar ci bir dawra boba soop sa bop ci ay fitna japp na ne ñom ñaar dañu deppo deppo go xamne gu la ragni muqaddima bu am solo bu wurise manam ma sha Allah bu maddi diglu sa su nek ndax ala kulli hal man mom ki na ma dal lal na ma wax deug yalla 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 sambu ko ta ar ko lolu jalle mu leral ñu juromi tombe yi nga xamne mom la def waxtanam wi tombe bu jekk moy leral ñu lan lañ jublu ci fitna ci baat bi lan lañ ci jublu ci lako arab muy lu am solo ak lan la ci alquran ak sunna jublu buñ ko waxe mu indi ci tombe yu bare bari façon yu bare bari ci ay fitna yo xamne alquran ak sunna dañuy wax fitna djublu ca yoyax bokku na ca nattu bokku na ca tabal sa bop ci ay moy yalla bokku na ca dox sa digeunte ak li nga xamne modi njub waye bokku na ci itam ray waye bokku na ci itam modi weddi sunu borom tabaaraku ta'ala wala pass pass am pass pass yo xamne yu yaqula ndax weddi sunu borom tabaaraku ta'ala sun ko waxe wala weddi ab yonentam lolu jappal le ciosanu pass pass yu yaq yep ñoy seen ciosan lepp lo xamne rek pass pass bu yaq la ci bir diine ciosanam moy weddi yalla ko yonentam alayhi salatu wassalam motax kep ku weddi yalla ko yonentam rek pass passam lu meuna gem wurta bet kenn parce que ku fi weddi ki ñu wara gem ko meuna gemati wurta bet kenn da nga wara da nga bayyi ki wara fe gem ñi wara fe gem nga fi bayyi ala kulli hal tomb bobu tomb bu am solo la modi fitna joju moy fitna pass pass bu yaq tasarawna sunu rew lol rawatina nak li nga xamne duguna sunu rew moy kimitisme pass pass la bo xamne bu yaq la bo xamne amna nit ñi ci fitna wu ndax bo xole jeune yi ci bopam jeune yi manam lu len yobale lu ñi dudé gondi dafa yomb trop lele nga gis ko xamne day wax rek am ay manière yo xamne da ko yor ci ay waxinam wala ci ay doxinam wala ci ay jeuflantem leg leg ndaw gi ci bopam mo lay gondi ba tax lamuy wax yim la man nam sax do setlu deugantan do lamb sax wala nga lejmat wala nga seg lamuy wax waye ki dal neex na ma comportement melakanam namuy waxe ak namuy defe ak namuy jeuflante ginnako na ci duggu rek do setantal do def len
ba ñu duggal leen ci xéet ñaxum yo xamne kenn xamu ñu toll kon bo xolé pass pass bi nga xamne ndaw ñi commencé nañ ci dugg pass fitna la jo xamne fitna pass pass la ndax pass pass bi yaqku la ak bo ci bolé itam yeneen pass pass yi ñi duggalale ci biir ñi duggal ci biir xel nit ñi diko tassaré sa su nek bokku na ci ñi tuddé munkiri sunna yi nga xam dañuy wedd sunna di indi seeni pass pass yu yaqku ci kanam doom adamay ngir bëgg ñu gëm ko kon tam bobu tam bu am solo la ñew na itam ci xéeti fitna yi manam fitna yi ci boy xéetam sédélé ko ñaari xaj fitna yi ash-shahawat ak fitna yi ash-shubuhat wala fitna shubuhat ak fitna shahawat fitna yi leunt ay leunt ak fitna yi banex saaso manam saaso fitna duggé ci doom adam rek jappal na ñaari la jaaré ben ay leunt motax mu tabbi ci fitna wala ay banex budé leunt nak moy ñak xam diinem ñak ko go xam xam ji wër ñak ko gustu leleg mo nga duggal ci ay fitna ba muy wéddi sunu borom tabaaraku ta'ala wala muy wéddi lu sax ci sunna motax mbolem ñi nga xamni dañoo tabbi ci bid'a ci buntu babul asma'i was sifat ci buntu pass pass la leen ci duggal moy ñak xam seen diine waye ko xam buñ xamone seen diine ma deugantaan duñu sikki sak ci li yalla wax waxuma la ñi diko soppi wala ñi diko wéddi ñaarel ba itam bu jaarewul fofu da fay jaare ci li ñi tudde banex moy li nga xamne borom bi tabaaraku ta'ala da ko moñale muy lu muunta ñak tamay banex mu eppal ca wessu ca fam warona yam muy yu mata bayyi xel momitam momitam motax imam al-lalaka'i rahimahullah ci muqaddima sharh usul i'tiqad ahli sunnah wal jamaa mi ngi jangale lu mel nona bo xole lepp lo xamé ne gar na doomu adamay rek ci xéti rir ak xéti sanku ci ñaar yi la jaaré moy ash-shahawat ak li nga xamné modi shubuhat ash-shahawat ak li nga xamné modi shubuhat bu dañ nga xamné dañoo xam ñi nga xamné dañoo xam de gëntaan la leen di sank lu ci ëpp shahawat lay do ndax shubha mo neeku ci ñom waye ñi nga xamné dañoo rir na xamuñ lu bari la ci ëpp la leen di sank ay shubuhat lay doon kon yoy yu mata bayyi xel la ñew na itam ci sabab yi nga xamné mëna duggal nit ci fitna sabab yoy ya nak ci sun société tay bo xolé di waxtanam mi da ko defé lu am solo ndax da ko pratiquer ci sun société tay société bi ni dundu sabab bi fitna yi ko waral dara wessu wu ci réseaux sociaux yi internet bi fitna yi lepp lo xamé ne rek fitna la ci sun société tay la ko fam jaaré mi ci internet bi réseaux sociaux yi nga xamé ne sunu borom tabaaraku ta'ala dañ ko natto muy ay moyens yo xamé ne yu bes tak la yu genn mbolem fitna yu am ci kaw suuf rek jappal ne fofu lay bayiko ndax lepp mu ngi ci lu bon mu ngi lu bax mu ngi ci ta doomu adama itam dafa nek lo xamé ne kën tejj goko da ab ciabi bo xamé ne dañ ko tejjel kon benn mom moy ci moy wara jaar ciabi bopam bo xamné moko yi wara di natal la bax diko natale la bax mu top ko diko natale la nga xamé ne moy lu baxul moy motandiko ko motax sabab yoyu sabab yu mata bayyi xel la moy ressources yoyu nga xamé ne sunu borom tabaarak ta'ala dañ ko natto bepp fitna bu nit ki jambat ci aduna wala ci jambat ci am njabotam wala mu koy jambat ci bopam jappal ne bok na ci yi ci gëna mak modi ressources yoyu nga xamé ne mi ngi tassaru ci société tay bi lolu jalle ma ñewul ci xéeti fitna yi wala jeexit yi nga xamné fitna da koy jur jeexit yi nga xamé ne fitna man nako jur ci doomu adama yi jeexit yu mag la yo xamné yu yéme la ndax fitna mom sa su amé rek jappal né la koy waral jappal né amna lumi bayyi ci doomu adama ji fitna sa su amé rek amna lumi bayyi ci doomu adama ji mo xam dana ko yegg mo xam yegguko motax yoy itam matna bayyi xel torop kon jangal nañu xéti fitna yi ak sabab yi nga xamé né fi lay fitna yi jaaré di tabisi ak jeexi yi nga xamné man fitna man nako indi bi lolou jallé mu ñëwal ñu ci yi nga xamné moy muccélé ci fitna bokku na ci yi nga xamné tubal nañu ko manam muccélé ci fitna moy nga sori bërepp yi nga xamé né fitna da ja nek ñaarël ba moy nga teunk sa bop ci alcorane sunna ci nako mag ñu bax ñu déggé woon waye tamit takko mbolo ahlus sunna wal jamaa muy tombu am solo nak tombu bu am solo lay lay nga gis ko xamé ne fitna pass pass
moko dugg moy pass passam dafa yaq legui da la ko waral moy bayyi fi kureli sunna yi groupe bi sunna yi dugg ci yeneen groupe yo xamne ay bida lañ fay tassaro lañ fay tassare walu falsafa lañ fay tassare walu kefer lañ fay tassare walu cyankut lañ fay tassare lolo ci bopam moko japp ba ay mu commencé sikki sak ci dinem fitna joju la ko ko yobbe moy baña tax mbolo kon cheikh bi wax lu am solo la muy denkam lu am solo moy teunk sun bop ci groupe bi sunna yi groupe yi nga xamé né wa bida ñoo ci nek su fekke demo fa ngir leral xam xam defender deug da su fekke dana jariñ kon bu fa dugg kon loolu mata bayyi xel la motax groupe yoy ñan ko may rek wala bëreb yoy ya moy ñay geussu seen neen ngir fasiyene ko leral doom adamay ñu wax ñu watandiko kon yoy itam yu mata bayyi xel la ci anam gu nek muhadara bi amna solo lool di ñaan sunu borom tabaaraku ta'ala mu samal ñu cheikh bi fay ko ngeen gi fay ta jappale ko te degeural ko lepp lo xamne liggey la ci liggey la bu mu yene ci l'islam sunu borom matale ko jam kon ñoo ngi yamale fofu kaddu gi di ubbi bunti laaji xamna inshallah ta'ala laaju gat laaju yo xamé ni du bari laaji bu bari wul mo gën ndax cheikh bi da fay dekkat ci yeneen yitté bala yag inshallah kon ubbi nañ bunti اكرمني بالغفران شكرا يا